Nanga gëmmal dóor. Monsieur le Président, quand on aura fini ce dialogue dam lay ñaan rek nga gëmmu dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit. Tawakkal ala Allah mais mu am sama benn cousin bu reelu de tawakkal ala Allah nan la ko firee na nga gëmmu dóor gëmmal dóor. Monsieur le Président, quand on aura fini ce dialogue dam lay ñaan rek nga gëmmu dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit. Président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président lu la dal président bu ñu liggéeyee ñu def taxaw pour sëriñ jëlee fi ki la liggéey war nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la. ay kii ñàkk sa Lamine nag man neexul mais Lamine man sonu ma bàyyi la bul bàyyi bu bul ma sa bàyyi non Lamine baa ma bàyyi non bu du ma bàyyi nga bàyyi toogoon naa fi ne damay bàyyi bul ko def nag bul ko wax sax mais Lamine lii mënul nekk Lamine góorgóorlu bu jërëjëf bu jërëjëf amul solo jógal sama gaay paa bi xàmmee naa ko de gëmmal dóor ngi laa ilaha illallah asalaamaaleykum sama gaay maa leen di ziar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay waaw di leen dalal bu baax seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla defal na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe daa di lal jokkoo ak moom ci numéro boobu mais day ñaan tamit day li si xaar bu loolu weesoo nag may ñaanal di ñaanal waa Tiwaawoon waa Touba waa Njaasaan waa Kaolack ñu ñaanal réew mi bu baax a baax ci gàmm gi nga xam ne ci lañ nekk di profité di baalu ñëpp àq nag xam ngeen man moom dama mën a tooñ voilà tey nag bisu sang bu teel bi la sallallahu alayhi wa sallam ñi nekk Tiwaawoon ñi nekk Njaasaan ñi nekk Kaolack ñi nekk Touba ñi nekk fépp ci àdduna bi voilà ngeen ñaanal réew mi ñaanal Seydina Ousmane Sonko ñaanal son excellence président Bassirou Diomaye Faye yàlla dooleel ko kàttanal ko ba fi nga xam ne fa la yéene eggale réew mi mook magam ju baax jooju di Seydina Ousmane mu sell mi ñu eggale ko fu raw fu kawe seen njot te seytaane yi nga xamante ne nii waa ba jiiba yi naar feq yi nga xam ne ñoo nekk fële bëgg réew mi tàkk bëgg réew mi am ay jafe-jafe bu ko defee ñu ne waxoon nañ ko yàlla bu seeni pexe antu yàlla na yàlla xëy di leen gàccal comme ni mu leen di gàccalee nii parce que tamit nag Seydina Ousmane moom vraiment fi mu toll nii yàlla atte na ko ñi nga xam ne nii daanaka mooy loolu daal parce que gëmmal dóor mi président Ousmane Sonko biñ ko njëkkee jàpp le 21 mars suma jumul xawma en tout cas mois de mars 2021 biñ ko jàppee première sortie bi mu def bi mu génnee boo leen seetloo gëmmal dóor mu ngi woon si ginnaawam toog voilà après nag xaw ma fu ko gars yi jaar ak moom ba mu commencé rallier wu dem ci Macky commencé chargé ki nga xam ne moom mooy Seydina Ousmane mu sell mi ba fa mu mujjee moo di daal di ciy jëlee aw tur mooy gëmmal dóor nag fi mu toll nii nag àdduna amul solo bilaay àdduna amul solo waaw maanaam affaire yi nay rafet rek parce que tamit xam nga dafa am yoo xamante ne nii bu dee yàlla daf la am lum la cëralee da ngay xam cër bi lum doon mooy yàlla cëralee la nga bokk ci fenn fi bokk ci këru diine gu mag goo xam ne àdduna Sénégal ñëpp leen nawloo boo fa nekkee bokk ci ñoom nag surtout da ngay moytu yéen nii daal am na yoo xam ne jigul kilifa kenn du ko taaj ci digg penc mi di ko yedd comprendre nga moo tax bëgguma la wax dara mais nay rafet daal frère dégg bu beneen yoonu tey nag fii bul waxati loolu dégg boo fekkee ñaar ñuy xeex da ngay àtte mais naan kenn ki gëmal dóor moom fi mu toll nii wax dëgg yàlla dama la xool rek sama xel dem ci gëmal dóor ay fekk Diomaye sabala Sonko ak Macky di xeex àtte woo nga ñëw nga ne gëmal dóor ci magum jëm mu la yow mu ngi noonu nag ki ngeen doon dóor la de mu ngi noonu waaw fi mu toll nii ay
Allah akbar xaaral ma dem nii man xaaral rek ma teppi col bi ba pare balaa may publicité quoi voilà. père waaw bu ko defee xam naa ngay kii quoi del naan ndox fi doon ni dafa tàng te tontu de médecin yi ne nañ del naan ndox bu bari dafa am solo day baax ci sa wér-gu-yaram en plus da lay dimbali daal ci xol bi di féex ak yooyu comprendre nga voilà quoi yàlla baax na beneen yoonati bu mu la dalaat voilà daa ne xaw ngaa kii de grave am problème tey la gàmm tey bis yu yonante bi la fi toll nii moom dañ koy wàccee ba ci suuf rek voilà après yàlla baax na quoi. jërë ngeen jëf waay. Pape Moussa def te di ñuy wax dañ koy wax. Pape Moussa. sëñ bi li nga wax nga wax nga wax noppi. yaa ngi dégg wax bi. donc kon. nga persister encore di perdurer sans présenter tes excuses. On te le demande, tu t'en fiches de celui qui te le demande, après tu continues à dire, à parler. Tu penses que ça c'est de l'élégance. Parce que xam nga dara do ci fekk. Parce que tu es protégé peut-être. Hein? Parce que tu les défends. Parce que fii procureur ko du la woo peut-être. Je ne sais pas. Loolu nga jàpp. Tax di wax ne on doit les exterminer. Un mot de trop. Mais on verra. On verra. doo xam ndax Sénégal am na yoon wala amul yoon. Exterminé. Samba nekkal ma waay c'est ridicule à la limite. yow toi tu es pire que ridicule. jërëjëf yéen ñi. non. damay yeggal li ma doon wax. Abdou Khadir respecté ma. y' a pas de respect yow boo respecté woo ma lay respecté. yow laay waxal respecté woo Sénégalais laay waxal. non boo respecté député yi respecté projet bu ne bokk yaakaar sax bëgg nga koy respecté. d'accord waaw may ko mu eggal. sinon man je me retire de la vie de ce plateau. non mais ça Samba. non mënuma fi nekk ñuy wax yéen yi. il me retire pas son mot. perdiré moi je sors du plateau. mais mënuma ci moom mais bul génn. non je sors du plateau. may ko mu eggal man nekk fii ñuy saaga ay bokk di def extermination ko bàyyi jëli. il ne retire pas man je ne toog ci plateau. waaw toogal. s'il ne retire pas waaw toogal waxtaan. kii il est mauvais. waaw toogal waxtaan la ko toogal waxtaan. mais il m'a déçu ce type. mais Samba toogal nag. non yéen it réewal na Samba de arrogance ak invective yi mu def nii. waaw doo fenn. Samba lii nga def ni benn yooyu la. xolam di saaga ci kawam plateau bi. ma ne ma yow da nga yow. yow extermination moom li nga wax gën a gaaw. yow procureur de la war a woo. yow da nga réew. Samba yow mi yaa dof yaay tuufkat. Samba man tuur ma naanu ma. yow da nga réew. Samba. wàcce. secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon. waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju jat la comme mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat tàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz
bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz